la boo xam ne itam bis bu diis suñu la ndax bis boo xamante ni kilifa gi nga xamante ni moom nga amoon muy kilifa gi gën a rëy ci yow ah ñàkk nga ko waaye itam muy bis boo xamante ni war nañ cee gën a sant yàlla ci loolu ndax li tax ñu war cee gën a mën a sant yàlla xam nga kilifa goo xam ne teg na la ci yoon woo xay lépp lu mën a xew rek dangay xam ne lii kat maanaam dogalu borom bi la ndax am na nu mu doon demee noo xam ne tegewuñ ñu ko ci yoon xamaluñ ñu kan mooy yàlla xamaluñ ñu kan mooy yonente bi bisu tey bii du bis bu kenn di mën a régler waaye bis bi nga xam ne kilifa gi nga gën a ñàkk gi gën a nekk sa kilifa muy sa xalifa nekk sa waajur daala taxawu ci lépp mi ngi nii ci sa wet ñu teg ko fas yéene ko waajal yàlla may la nga am muñuk li nga waxante ne moom nga war a def nga def ko loolu ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu kilifa yar ñu itam ba nga xamante ni am nañ mën a matu am nañ muñuk ku ne xam na ne bisu tey bi moom bis bu xamante ni bis bu diis a diis la dontale dogalu borom bi la waaye xamal gi ñu xamal ni lépp lu dal ci kaw jaam bi dogalu borom bi la rek moo tax li muy diis ah day mujj woyof ndax jaam bi bu nangoo dogalu borom rek mu woyof kon alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu xamee ni li xew ci ñun borom bee ñu ko teg ah te itam ñuy ñaanal ki nga xamante ni mooy suñu waajur ñu koy ñaanal itam njëggal ndax njëggal la soxla ñu koy ñaanal itam yërmande te am nañ ci itam yaakaar ndax bis yi nga xamante ni moom la bis yi mu tombeel la bis yi nga xamante ni bis yi fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi gën a tedd mu dem ci bis yooyu wax dëgg yàlla te sonalul kenn ci dara dem ci anam bu wax dëgg yàlla wu yéeme yàlla na yàlla borom bi subhanahu wa taala yokk ay leeram te yërëm ko jéggal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jéggalu bu baax a baax bu leen kii waaw bu leen doxale noonu ndax toujours démb loolu laa waxoon dama ne leen lépp loo xamante ni ñun luñ war a taxawee ci bis biir rek war nañoo mën am maîtriser taxaw ko ba liñ ci war lépp ñu def ko ndax duñ ay jaahil boo xasee dañ ci réer nag lépp loo xamante ne mooy sa warugal ci sa kilifa rek war ngaa am maîtrise taxawee ko ba loolu yëpp mat ci ci loolu rek lañ war a taxaw di leen wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi jéggalu ñëpp nag di jéggal ñëpp